salaamaaleykum sunu mbokk yi waa Al Hibadatou Wal Xidma ñu ngi leen siyaar bu baax di leen nuyu docteur Ousmane Gueye chirurgien ophtalmologue Fawzeyni bu Touba. maa ngi jégul nag ci yéex dugg ci waxtaan wi fi am depuis barki démb ba tey yàlla dafa dogaloon nag mu new ci ay xat-xat lool ci suñu problème hôpital bi ak waajtaay màggal gi ba tey jii itam ma voyagé ñëw ginnaaw ngeen gi new nekk ci wàllu consultation di rafet loolu liñ fi wax yëpp wax dëgg yàlla di wax ne li xew nii te ñëpp teg ci seen bët man bettu ma woon ndax yaakaar naa mas naa ko wax ndax mbirum faj dafa amul publicité ku ko man daa war toog fu mu toog ku ko soxla fekk ko fa ak faj mu mën a doon waaye ni ñu bëgg a jàppe suñu dëkk bi Touba rafetul jekkul te ñun waruñu ko nangu gis naa ne bu ñu jubee màggal waa service d'hygiène waa service du commerce dañuy dugg ci magasin yi di dugg ci marché yi di dugg ci pharmacie yi di enquête di xool waaye ñay faj cosaan gaa yor seeni reen seeni béjjén kenn du ak ñoom xool la ñuy def ci biir nit ñi lu mu doon te ñooñu ñaari mbir la ñuy yore mooy mbirum commerce ñi ngi ci biir te lañuy jaay mbirum hygiène mi ngi ci biir mbirum santé mi ngi ci biir kon jaroon na ñi nga xam ne ñooy saytu wàll woowu muy service d'hygiène du service du commerce du ministère de la santé itam ñi saytu barab yooyu beneen bi affaire bi ci am itam mooy mbirum wér gi yaram ku koy def war si naa xam foo jànge wala ku la ko jàngal wala fuñ la xamee ndax fajum cosaan am na dëkk yoo xam ne dañu xamoon ci fajum cosaan am na ci dëkk bi réew mi sant yoo xam ne dañu xam ci fajum cosaan am na ci famille yu mag yoo xam ne dañu xam ci fajum cosaan waaye li ñu nangu ci suñu dëkk bi dafa ëpp ndax tey jii dem nañ ba nga xam ne nit day jógee Nigéria tudd Alaaji Kekere comme dañuy tooñ dama koy ñemee tooñ man tam damay fayu tudd Alaaji Kekere xamay su noonu la tudd dëggantaam la tudd ko ñëwee suñu dëkk duñu sax fontoo naan garab gi essuie-glace la tudd ku ne xam ne essuie-glace day fomp bu weeri oto xam nga loolu yabaate moom foofu la mën a yem jël garab ne bii okocha la tudd yow miy kilifa dëkk ci dëkk bi nga dem di ko jënd ñu naan la okocha xamoo ne okocha ak football kat la woon mu dëkk Nigéria jël ak garab tuddee ko tur yi kenn xamul yoo xam ne sax yoo xam sax maanaam sax aw saaga sax da ci xaw a rax am na ku ñuy wax docteur yaa salaam recevoir naa ko hôpital xaaju guddi mu man di ba ne tat ànd ak groupe am ay Nigéria yi kese ñi daal ba fel ni ci tali mu damoo bu police ñëwee def constat forcé leen yóbbu leen ko hôpital ñu faj ko keroog man maa ko recevoir bu ñu dikkee li ma njëkk a wax mooy kii daal police ñoo ñu forcé ñu indi ko fii waaye bu ñu ma bàyyi nag moom 15 minutes ma faj damm-damm bi ma làkk ko ci anglais ne ko xanaa kon mënoo faj màndi ba ma ko ne xanaa kon mënoo faj màndi nag la xam fa may waxee mu daal di arrière daal di làkkante gaay ma dégg leen man yii dañ def attention ndax docteur bi dégg na anglais te xam ne dañoo màndi muy lu grave te pourtant mi ngi suñu dëkk bi def lu ko neex naan docteur yaa salaam di publicité suñu rajo xam nga loolu dafa yéeme daal. li ma ciy yokkaat am na fi ay saay-saay yoo xam ne nii ñëw nañ fii 28 installé fi seen ruq ne dañoo yor scanner nga xam ne ñu suñu hôpital ñu ngi ko paan depuis 3 ans ñi daw ci ginnaaw gouvernement bi di ay machines yu jar ay ñett téeméeri millions ba juróomi téeméeri millions benn waaye tëba fële ñëw yor ordinateur am yor lay xëyu kamaj di gëmloo nit ñi ne scanner la boo dikkee bu la xoolee sa jëmm nga am yaram mu dugg ci ordinateur am bés bouton xool li mën a dal ko am yaram lépp mu ne moo la dal su la xoolee nga sew mu bës dugg ci ordinateur bés bouton xool li ma dal ñu sew ñëpp mu ne loolu moo dal soo paree imprimer kayit yu bare ndax xam nañ ñun suñu mentalité ñun nit ku ñuul ñun wolof dañoo bëgg médecin bu la bindee ordonnance mbus gi fees dell sax da ngay kontaan waaye boo nee ci médecin bu bind la ñaari garab
wala genn garab da nga yaakaar dafa yàq sa xaalis soo daggee tikeetu junni docteur bi na ordonnance ñaar téeméer da nga yaakaar sax dafa yàq sa xaalis bala ngaa kontaan rek ordonnance day mat juróomi junni wuti kaw nga wër mbokk yëpp di dajale te loolu moom ñàkk xam la kooku itam ñëw mu ne da ngay def scanner taxaw imprimer ay fukki page ak nangam jox la naan la sa xol bi lii sa foie bi nangam sa cër bi lii sa tànk bi nangam sa biir bi nii nga kontaan def ne yaa ci nekk ñuy bare bari indi nañu ma résultat yi mel noonu indi nañu ko ba ci man di ma ko wan fay ci ay 50 000 te loolu muy tappalee kese di groupe boo xam ne nii yëmbal la njëkkoon a installé wu Dakar di fa toj bopp nit ñi ticket 300 francs ngir yollu ngar leen wala ñu ñëw bu ñu accès ñu jaay leen ordonnance juróom-ñaari junni bañ dem ba ministère ni seen kaw kirtim ndax foofa Ndakaaru la ñu jàpp ñenn ña daw ñëw installé wu Touba waaye comme ñun suñu état bi ñu nekk moom dama bokk ci di fonctionnaire dañoo jàppee ne maam Sénégal Dakar la yem li tubaab yi defoon rek les citoyens de 4 communes ak les indigènes moo fi am ba léegi dafa gën a garaaw nag léegi ndax léegi ces citoyens d'une commune qui s'appelle Ndakaaru et le reste du pays les indigènes loolu na malheureusement moo tax ñooñu mën a installé wu fii def leen neex loolu nag jar na aussi yu mel noonu ñu càmbar ko fexe ba musiba yooyu jóge suñu dëkk bi maa ngi jéglu bu baax jërë ngeen jëf. ni ma ko waxee woon rek am na ñoo xam ne ñu ngi ci rajo yi naan damay yokk lii dama lay dolli lii dama lay yokkal laa di jëfandikoo baat yu ñàkk teggin yoo xam ne ñun nekk nañu gone ma nekk magum jëm daaw ñu dégg ñu di ko wax baat yu day war dugg ci ay biir néeg dugg ci ay sëy di ca wax loo xam ne daaw ñu ko dégg ci ay noppi gone léegi soo toogee ci sa kanamu télé wala nga taal sa rajo toog ak sa doom da ngay am jafe-jafe sax ngir bokk moom seetaanu télé ndax waxuma la film yi ban la ñuy wax waaye li ñuy wax ci wàllum fajum cosaan moo raw sax léeg-léeg film ya lu garaaw a garaaw a garaaw ñi ci gis ay gone yu ndaw yoo xam ne dañuy xeesal ba xonq coy di ay góor toog jël tur wu rëy sëriñ diw sopp diw sëriñ diw xéewal nangam taxaw ci télévision bi di jaay seen bopp rek di dajale milliards am xaalis mu jeex te lépp suñu dëkk bi lañ koy jëlee koo ci gis 4x4 américain lay dawal bu cher a cher boo xam ne kenn xamul ñaata essence lay lakk diggante Ndakaar ak Touba nga xam ne fii li américain yi naan li anglais yi naan no man's land suuf soo xam ne daal mën sa morom duma lu neex waay def daanaka noonu la ñu jàppee loolu nag wax dëgg yàlla nañ ci war a jóg te yemul foofu dem na ba ci ñi ñi wooyee docteur xam naa ci koo xam ni hôpital bu mag ba muy liggéeyee Dakar ca bloc ba la nekkoon sax laay wax raxas weñ yi chirurgien yi opéré comme ñun la fa doon liggéeyee ndax man nekkoon naa ci hôpital booba bu ñu waree opéré muy indi weñ yaak bagage suñu paree moo xëy dajale waat dem raxas ko dugalaat ko ci machine yi kooku tey jii da ñëw Touba gii di recevoir ay 50 malade bu fi ñëwee ajuma leen fay xaalis bu cher ñu naan docteur nangam di ko fekk ba fa mu dëkk ci Géejawaay am na fi keneen ku nekk fii 28 koo xam ne docteur lay woowee boobu te musul nekk médecin ku fa dem ak loo mën di indi genn garab lay jox ak mbuus lay takk jox la am na ñuy ñëw mu ne da nga am cancer te dara dalu leen fay ay 350 000 francs gis nañ fi ñoo xam ne ubbi nañ fi clinique yu rafet tuddee ko kilifa gu màgg te ka ko ubbi du médecin mus ko jege ab infirmier la te ba avant muy nekk infirmier sax ASC la woon ba mu amee xaalis lijjanti ba nekk infirmier léegi defal ko cachet def ci sax spécialiste ñëpp naan ko docteur muy dawlu 4x4 am di wër dëkk bi ñi di ko jay te la muy def ci ay catastrophe ay musiba ñun ñu xam ko waaye comme noonu la demee lii ma ci wax sa tey ji dafa mel ne sax dafay ëpp ndax xam naa du ñàkk sax am ñu ma ci mere naan lu tax muy wax diw nii nangam diw lay waxal waaye nag ku sañ a tooñ sama askan sañ a yàq samay mbokki taalibe sañ boo yàqee indi xëppal ma yàq ci samay guddi yàq ci samay gaaw yàq ci samay diber yàq ci samay tabaski yàq ci samay màggal yaakaar naa sañ naa taxaw itam wax ne yow mii diw mii yaa nga yàqal kon su ma àggul ba tudd ci tur itam na mbokk yëpp xam ne tey ji la ñuy def ci dëkk bi ci ay musiba ak ñun liñ ci daj ci jubbanti ko jaroon na sax ma tudd seen tur kon nag lii dañ ci war a taxaw am na ñu ko wax
dëkk bi dafa àgg foo xam ne man jàpp naa dafa laaj ñu pencoo ko ngir féexal kilifa yi ñi nga xam ne ñoo ñu war a taxaw ci wàllu diine ji ñun ñi ne yàlla dogal nag ñu nekk taalibe Sëriñ Tuubaa yàlla baaxee ñu jàng mbirum àdduna ñu wuutu leen foofu di leen liggéeyal di leen tàggu di leen yëgal lu ñuy def wax leen yaakaar naa dañu war a àgg foofu waaye loolu moom fekk àgguñu fa ba ñaari dawkat sare bu ñu xuloo ñu leen dem ci xalifa ba kuñ nangu sab oto bu amul numéro matricule nga nañ dem ci xalifa ba ah bu ñu continuer ci loolu yaakaar naa ne danañ sonal sunu xalifa bi lool de waaye dëkk bi tam dana tardé lool maa ngi jéglu bu baax ci kàddu yi su ma ci waxee lu ëpp xam ne def rek laaj jublu waaleykum salaam wa rahmatulah docteur Ousmane Gueye. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu Sëriñ Mbàkke Abdourahmane kàddu yu am solo yi ma dégg Sëriñ docteur Ousmane Gueye wax ko ak leeral yi ay mbokk doon leeral ci garab yooyu ñu wax Bassirou Ndiaye xéewal ni moo ko doon def loolu day mbir mu doy waar la moo xam ne bi ma dégloo li ci docteur Ousmane Gueye wax sama yaram dafa daw te dama tiit jàpp ne loolu nag xam-xam yi mu joxe ci li na ci biir dëkk bi ci ñuy yëngu ci wàllu faj te doonuñ ña ko war a doon loolu jàpp naa ne lu mat a jóg la ndax ci yi ñu war a bàyyi xel la bokk ñu war a saafara li may njëkk wax mooy lu mel ne fajkati cosaan yi di léeg-léeg ci mbedd ci kaw yoon léeg-léeg sax ci wetu jumaa ji nga fekk ñu lal ay béjjën ay pettaaw ay der yoo xam ne maanaam jaay ko dëgganul ndax sobe la l'islam rek bu ñu sànne woon fa lay ay njëriñam yëppam ci charia gi nga xam ne moo sos dëkk bi dañuy tere ku jaay sobe te loolu sobe la ndax ay dere medd la ay yaxi medd ay béjjëni medd li ci ëpp moom la ñu di ko jaay loolu li ñaawteef bi ñu war a taxaw door caa yokk nag lor ji muy lor doomu aadama loolu di leneen loo xam ne war nañ ci taxaw waaye jàpp loolu sëñ docteur Ousmane ni mu waxee ci wàllu ñi nga xam ne ci wàllu docteur ñuy tuddoo docteur lañ tuddoo nañ ko maa ngi am yaakaar ci ne loolu nag waroon nañ cee jéem ay jéego jàppalante ceeg ñu mel ne Safinatul Amaan comme ni mbokk mi waxee kooku bi mu jëndee garab yi gis ci lañ ko gis dem wax ko waa Safinatul Amaan ñu dox te bañ jàpp waa ji yóbbu ko teg ko ci loxo yoon di ko lijjanti jàpp naa ne ñeneen ñi ci desit war nañoo mën a def lu mel noonu docteur Ousmane jàppalante ceeg ci mel ne sëñ Modou Lo ak ñu yëngu ci wàllu yu mel noonu ñu dem ci kilifa yi ñu am ndigalul nag topp képp koo xam ne la nga fi nekk teguwut ci yoon ndax ci wartee fi la bokk ndax dox diggante nit ñi ak lu leen di lor la waaye bàyyi leen ñuy lor nit ñi di lekk seen alal di leen yokk jàngoro loolu jàpp naa ne moom di ko seetaan moom jaaduwul kon fexe woon ba jokkoo ci kilifa yi noonu mbokk yooyu def biñ leen gisee garab goo xam ne xam nañ ne baaxul docteur Ousmane it war naa jàpp naa ne jokkoo ci ku mel ne sëñ Modou Lo leeral ko lim xam nii moom bàyyi ko nag jàpp naa ne boobaa danañ ci taxaw ay liggéey ñi ci war a jàpp ñëpp jàpp ci it nag ndax yu mel noonu moom man jàpp naa ne ku ko xam ci dëkk bi bu ne da nga ko war a jébaane ngir mu saafara ndax buñ demee ba dëkk boo xam ne diine ak mbaax rek ko sos ñu bëgg ko def capitalu xëram capitalu njabar capitalu jaay lu bon mu mel ne boo fi diggee yow aaru nga fa nga nekk ñu la leen tere boo xasee dugg Tuubaa mel na ne sañ nga raw nga àgg ci am fitu dem ci rajo yi di publicité wu moom ñu ko wax dara na الساعة الآن 12. la ñuy wax la ci wér bëriw waaye am nañ fitu dañuy dem ci rajo yi te xam ne nit ñi dañoo néew doole bi ci desit dañoo neex a nax nit ki bu wéree dee jaaxle ku ko wax rek mu jàpp ne mën naa am wax na dëgg gëm-gëm yooyu tax na ñooñu di ami client te li jëpp sax ñaare client yu bees la ñu am ndax ku leen xas jaar ci ñoom xam nga ne ay naxaatekal doo si ginnaaw nag doomu aadama dañoo bari te toll ay xat-xat yomb nax leen yomb jàpp naa ne loolu nag kilifa yi war nañ ci wax nga doon ñaan daal docteur Ousmane bu mënee jokkoo ku mel ne sëñ Modou Lo ak mbokk yi nga xam ne yëpp it am nañ ci gisul su mel noonu kilifa guñ ci mën a jokkool incha allahu taala man li ma ci mën dinaa ko ci def ci ñi ma jàpp ne bu ma jokkoo ñoom dinañ ci jéem dara waaye gis naa ne loolu moom ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp ba saafarawu ndax ci ñaawteef yi li te mun kar nopp yi dëggal mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw salaamaaleykum yéen waa comité directeur soppe Cheikh Ahmadou Arafa yi maa ngi siyaare ñëpp
waaw man de commentaire bi may def ci audio sëñ Xaadim Lo yi mu dugal ci Ousmane Gueye moomu man sama commentaire weesuwu ci ñaari wet yëpp laay waxee muy médecin traditionnel ak médecin yi nga xam ne it ñoom it dañuy nekk ci hôpitaux yi di liggéey comme saaram boobu yi mu demee noonu ñoom ñëpp la ñu war a càmbar ndax bu dee ñi nga xam ne ñoo yore wàllu traditionnel bi ñoom dañuy yor seeni publicité di ko jàllale ci rajo yi di leen génnee télévision yi di leen génnee surtout rajo yooyu ci biir Touba bis bu set ngeen dégg ay sidi beeg yu kenn xamul ñoom ñi nga xam ne ñoo yore rajo yi ci biir Touba dem di ko def te xaalis lañ ciy nangoo fay ngir liñ ciy gaje moo tax ndax xam nañ ne nit ñi kenn wératul kenn maanaam nekkatul ci jàmm te feebar yi ñuy publicité yëpp xam nañ ne moo nekk ci nit ñi muy diabète ak tension estomac ak ñàkk am doom ak yooyu moom moo bari ci nit ñi loolee nag luñ leen ci laaj da leen koy jaral ay 50 000 ay 100 000 ba ay 200 000 rek dañ ko ciy laaj moo tax tooxi doona yooyu da ci am waaye ñoom ñiit dañoo am ay défaut yoo xam ne si boo xoolee sax ñoom ñoo gën a garaaw la ñële ndax ñoom dañuy sol mbubum docteur nga di nuru ay docteur te duñ tus te loolu liy firnde ji mooy Touba am na fa ñaari médecin yu fa nekk yoo xam ne dañoo tudde seen bopp ay médecin waaye ci yeneen dëkk lañ jaaroon ba def fa ay garawali rey fay nit bañ dàqale ñu ñëw Touba te duñ dëkkee ay mbàkki ñoo leen téye foofu ngir war di jaay ay sañ-sañ ak xam-xam ba loolu gis ngeen la ma da man am na sama menn mbokk moom rey nañ ko ci te ka ko rey moom fu mu fenn fu nekk jaar na fi opération xëy rey nit ne xar moom tabaski mooy fees lépp ne falañ ci bit nga xëy wan leen gannaaw dikk waaye bokkam ne ko kayro bi loolu ci ñoom ñoo ñu da cee bari ñoom Ousmane ñoom ñu da cee bari benn ñaara ñi ci des mooy ñi nga xam ne ñoom ay classe am lañ gis nañ ne kenn ku nekk tey sa kër ubbi nga fa benn clinique tudde ko clinique Guèye wala clinique Diop wala clinique Lo wala clinique Nangam tàmbali di dagg say ticket 2000 francs ticket 3000 ticket 1000 francs te léegi xëy di ñëw ci ni dina ëpp 100 personnes te bu ndikkee ay racole doom ngay xool yor yoo xam ne si da nga koy samp wala nga teg ko ci appareil bi di xool tension bi loolu bu ko defee bu ëllëgee nga daan ne ko analyser bi fay 5000 wala 10 000 wala nu mu mën a toll te da nga ko def loolu man ñetti yoon garab yi nga koy jaayit ku ubbi clinique ku ne ubbi nga pharmacie boo xam ne si ci lañ lay tegtal la moom rek moo ko am ci koy jënd te garab yu primé dong lañ fiy jaay kon ñoom ñii tamit dañoo war a wax ak ñoom ñëpp a yem buñ ko jël rek ne docteur la rek maanaam lu mu wax noonu loolu moo sonal waa Touba da ngay sol mbubum sëriñ di wax sëriñ ñu ne li nga wax dëgg la nga sol mbubum docteur di wax mbirum docteur ñu ne li wax dëgg la dañoo gaaw a gëm nit duñ gëm nit ki ci conscience am dañuy gëm nit ki ci col gi muy col ak fa mu dëkk ak ko jur doomi docteur sax bu taxawee ne damay faj ñu ne war na ko mën a man ndax bàyyam docteur doomi chauffeur bu yore oto ñu ne war na ko mën a dawal ndax bàyyam chauffeur la moo waral ñi rey nit ñi di bari kon ñaari wet yëpp moom it da ko war di laal di ko tudd jërë ngeen jëf